ahlan wa sahlan fi Nourul Huda TV. bu nu kenn rey tasawuf Cheikh Ibra tasawufam amul ci kaw suuf sëñ Touba nag waxuma ko nee naa leen ñu ngi woote ay colloque xam nga dañoo complexé di woo ay iranien di woo ay égyptien di woo ay tunisien ñu ñëw ne dañuy wax ci ay tasawufu sëñ Touba tasawuf sëñ Touba kenn da cee egg. Anafia Algérie la loolu histoire retenir na ko conférence bañ fa defoon sur le soufisme te ñi jóge Sénégal ñëpp wax ci ay soufi ba mu àgg tudd nu sëñ Touba Roger Garaudy ne leen mais l'exemple du soufi parfait ma nga ca dëkk ba ngeen jóge muy Cheikh Ahmadou Bamba loolu journaux yi bind nañ ko man maa ngeeg kayit gi ba léegi ne leen l'exemple du soufi parfait mooy Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen soufi parfait mooy lan mooy jaawartullah waral leen ma téere yi nag dictionnaire yeeg ay Victor Hugo saint bu ngeen xam wax leen ma ko bu ngeen ci gisee mu ne jaawartullah ñëw leen wax ma ko moo taxit sëñ Tuubaa ne kuñ ko robaleen nga dem àjjana ndax wax jooju musta wàcc ci kaw suuf te kenn ñemoo ko wax te bi mu ko laata wax lu mu wax bismillahi rahmani rahim faaraxtu iblis wa jamii al mafasidi loolu kan moo ko ñemee affirmé ci kaw suuf waxul yàlla naa tàggoog dafa war a leer waxul yar naa tàggoog iblis dane man lu leer laa leen di wax tàggoo na ma ak moom loolu nag kenn musu ko wax ndax ku ko wax balaa ginnaaw si moom mu daan la jël boo xam ne daañu xam ne yow moom du sa morom sax wa jamii al mafasidi mu ne waxuma iblis waaye lu yàq lu ne sax tàggoo na ma ak moom daan ne wala xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim daan ne jaawatullah daal di ne lazamtu rasulullah waxul ne àgg naa ci yonent bi na leer xam nga wax yi nañu seet terme yi waxul àgg naa lazamtu la wax taxoo na mag rasulullah te dootuñu tàggu wa jami al masalih lu sell lu ngeen dégg ci àdduna mu ngeeg man maa ngeeg moom moo tax gars yi bu ñu naan yaa ko yor man leen wax boobu ki ko moom waxu leen ko de yambar muy fecc di wangeetu nga naan ko yaa ko yor kooku lu muy kooku yorul dara ki ko yor muy Sëriñ Tuubaa ki taxaw wax ne tàggoon na ma ak iblis ku ko ñemee wax na ma wax ne ma sëriñ diw nee na bind na ci barab yëkkati loxoom fii ne ma gis naa fu diw nee tàggoon ak iblis ak lépp luy lore wax ma ne ma jaxasoo na ma ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bépp yiw xam nga loolu déjà mooy tasawuf tasawuf dëgg mooy taxaw yonent bi te doo tàggoog moom dëgg loolu dëgg tasawuf dëgg mooy tàggoog iblis ak luy yàqale kon bu ñu kenn andil yenn wax yi ñun dañu complexé dañu nax di ñu nax bañ jàpp ne bu ñu xalaat dara sax xalaatu jàmbur lañ ko war a xalaate pour xam ko mooy lu doy waar te kat li ñu am kenn amu ko ndax lii sëñ Tuubaa wax ci jaawartu kenn waxu ko ñi defe ne fa lay yem mu ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatuhu te àllaaxira ñëwagul man moom àjjana laa jëm naka koo fi gis mu naan waaw àjjana de moom xanaa ñu ñaan rek kenn wóorul kenn ndax da nga fa demam déet dégg nga gars yi ni ñuy waxee moom dane jaawartullaha bi kitaabihi waxul jaawartullaha rek yem ci bi kitaabihi lu yàlla digle def naa ko lu mu tere mosuma koo laal lu mu digee danaa ci jot ngëp naa ko ba noppi illaa duxul ya jannatahu ba may dugg àjjana waaye waxul ba xëy na ma dugg àjjana waxul loolu moom mbindu la dafa leer nañ